xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Djibril Fall deku personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee les serviteurs yëkkati ne ŋàññ dal di koy sëf ci gouvernement bu bees bi. si li ni mel kii di Pape Djibril Fall ne ginnaaw bu gouvernement bu bees bi installé woo ci bopp réew mi ba tey amuñu ay pexe jëmale ko ci xëyu ndaw yi ci réewu Sénégal te ne lu koy firndeel moom mooy que ne ñooñee ba ñëwee au lieu que ñu daal di créer condition yu war a daal di sabab ñu daal di yokk ay emploi ci réewu Sénégal ne ñooñee au contraire dañoo daal di dàq lu tollook 3000 employés ne boo demee ca port autonome bu Dakar daal dinañ fay dàq ay dàq yu excessif nga dem biir caisse de dépôt et consignation ñu daal di fay dàq ay dàq yu excessif ne ñu ne déetawaay nguur gi daal di xamal sénégalais yi que ne amul ay solution jëmale ko ci xëyu ndaw yi ndax ne nguur gi luñ fi daal di proposé comme solution buñ ko waxoon sénégalais yi ci campagne électorale présidentielle 2024 yi kenn du leen fi daal di fal ne ñooñee luñ andi comme solution moom mooy migration circulaire ne dañuy daal di jël ay sénégalais yóbbu leen ci yeneen réew ngir ñooñee daal di fay liggéey waaye ne lu ci gën a daal di diis te tiis moom mooy que ne sénégalais yi nga xam ne dañ leen a jëlee ci réewu Sénégal daal di leen di yóbbu Qatar ne ay sénégalais yu diplômé wu la ñu taxawoon temm war a mën a daal di tabax réewu Sénégal ne ñooñee lañ daal di jël daal di leen di sélectionné daal di leen di yóbbu Qatar waaye tamit kii di Pape Djibril Fall daal di wëyal ne boo demee ci secteur privé bi ci réewu Sénégal ñooñee nga xam ne moom la état bi waroon a dooleel ngir ñu daal di mën a daal di taxawu sénégalais yi ne ñooñee dañ leen di persécuter di leen sonal di leen bundu xatal ne ñooñee léegi bu ñu xëyee au lieu que ñu dem daal di liggéey waaye dañuy xëyi impôt ndax ne chaque jour ñoo ngi leen di daggloo ay impôt yu dul jeex te ne état bi du leen soutenir benn yoon ne li ni mel lañ nemmeeku ci secteur presse bi waaye tamit ne li ni mel lañ daal di nemmeeku ci secteur économique bi ak secteur yu bëri ci réewu Sénégal ne loolee nag moom moo sabab ay hommes d'affaires yu bëri actuellement ñoo ngi daw di génn réewu Sénégal di dem ci yeneen pays de la sous-région ngir daal di fay samp seen entreprise te ne li ni mel lu ko daal di sabab du lenn lu dul akub cuune akub tële bi nga xam ne gouvernement bu bees bi daal dina koy tële donc ne lu leer ba am moom mooy que ne ku yaakaar ci régime bu bees bii nga xam ne moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di jiite pour ñu daal di jëlee sénégalais yi ci lënc yu ñu nekkoon ne da ngay toog rek di gént waaye ne ñi même bu fekkee ne bëgg nañ amuñ solution yi nga xam ne moom mooy génn réewu Sénégal ci guuta gum daal di nekk. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.